nee na ma tëdd ba guddi mu dikk taxaw ci bunt bi moom Cheikh Modou Moustapha Fall ne ana Ibra Mbodj ma ne ko maa ngi nii ne bëri jeey fati pendala tukaɓe gone jeey góor faal dammel diccu fu njoogu damel de celaw damel samba yaaya faal liggéeyal maam Cheikh Anta ba nga am ngërëmam walbatiku liggéeyal Serigne Modou Moustapha Mbacké ànd ak moom ba am ngërëmam walbatiku liggéeyal Serigne Fallou ba jiitu ko àjjan borom cër yooyu la ñuy bëgg a waxtaane muy koo xam ne waxtu wa muy am ak melo wa mu yoroon yàlla dafa faye Cheikh Ibra liñ ko doon wax naan dof la baata dof bi xam nga mu ngi jóge ci alquran wa iza xiila lahum aminu kama amana annaas xaalu an numinu kama amana sufaha baat boobu saxaaba yi déggoon nañ ko Cheikh Ibra Fall ñëw baat boobu mu donnaat ko ci saxaaba yi waaye nag li ko yàlla faye mooy ñi ëpp xel ci àdduna sun borom jox na ko Cheikh Ibra Fall te sëñ Modou Moustapha Fall ci la te dinañ ci waxtaan ci mu xelam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne yàlla bindul lu gën a tedd bindul lu gën a kawe xel mu rafet te dinañ waxtaan ci xelam mu rafet moomu ba ñu xam ne murit xel ma dafa war a rafet te jub yéeneem sell sëñ Modou Moustapha Fall Baye Bassirou Mbaye nee na ma ànd na ma ak moom ñu jël addiye di ko jox Cheikh Ibra Fall mais biñ nuyoo Cheikh Ibra ci parenteer bi mu yëkkati addiye ji ne maa ngi topp ci ginnaawam Cheikh Ibra di jàmm santeeg moom ba mu yàgg mu yëkkati addiye ji tàllal ko ko Cheikh Ibra ne ko Moustapha lii lu mu doon mu ne ko sama addiyal mu ne ko man duma sa sëriñ bay lekk sa addiye sëñ Bambay sa sëriñ di sama sëriñ demal nga jox ko ko saam kodd nag ak saam tabaski yow la war waaye sa addiye duma ko lekk mukk demal jox ko sëñ Bamba mënuma lekk sa addiye mooy sama sëriñ di sa sëriñ ne sëñ Modou Moustapha Fall ca xel mu rafet ma ne ko def nañ ko am kodd akum tabaski Cheikh Ibra Fall soog koo nangoo jël nit la woon koo xam ne sëriñ Souhaïbou Fall nee na ma soxna Moomi mu sëriñ Touba nee na ko ñun waa kër sëriñ Touba yi sëriñ Modou Moustapha Fall defal nañu loo xam ne kenn defaluñu ndax bi ñu ñëpp umpalee xamaguñu luy wëlëru doomi sëriñ Touba ñun surtout ñun ñu jigéen ñi nga xam ne booba kenn xamul amuñu doole kenn yaakaaruñu kenn topp nu amuñuy dongo nee na booba la ñu sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi woon kan kenn ku ne ci ñun ci doomi Serigne Touba yu jigéen ñi jëlee naa ñu góor ñi ku nekk daf la wutaloon solde di la ko fay weer wu dee wu ne foo nekk soxna muumee ko nett li foo nekk sa dund dana la fa fekk mu jël ab dongo ciy dongom boole ko aw fas ak sareet féetale la ko mu dala rootali dala demal ay yónent dala sant foo jëm lu diis mu yanul la ko mu ne ko ñun doomi Serigne Touba ñëpp lu ci waay néew néew ay at noonu la defaloon daal ne ko li nu yéem nag mooy yéene jooju nit mën na ko am sax waaye man gi nga dul man wala boo amee yéene ji am man gi xelum def ko nga dul am moom mu boole yéene ji ak man gi ak am xelum def daal ne ko noonu la ma doon defal di ko defal samay morom ba niñ ma jëlee yow jox ma sëñ Modou Awa Balla ca Daaru Musi ñun ñëpp kenn ku ci nekk solde la la wutaloon amul jenn doomi Serigne Touba jëm masa neenal bu masaan ànd ak Cheikh Moustapha Mbacké dañu ànd Ndar mook Cheikh Moustapha am sëriñ bu fa nekk ànd ko taalibe bi ne ko bu ñu demee bàyyi ma gaañi rek Sénégal dangam rek a fi ne booba général de Gaulle moo waxoon ne nañu convoqué sëriñ si biñ leen convoqué moom Cheikh Modou Moustapha Fall
mu ànd ak Cheikh Moustapha Mbacké bi mu demee lim njëkk a def mooy jabari commandant bi muy nuyu sëriñ su bari dañoo am kersa jox ko loxo bi mu tolloog Cheikh Moustapha la sëñ Modou Moustapha Fall ne war seen diggante jox ko loxo ne ko kii du jox loxo jigéen mu ne ko yow nag lu tax nga koy jox mu ne ko man na ma koy jox ndax mbaay mbalitam dama ànd ak moom lu mu tilim rek sotti ma ko loolu rek laa ànd ak moom man maay ki nga xam ne lu mu tilim le rek sotti ma ko waaye kii du nuyu jigéen sëriñ boobu daal di ñëw ànd ak taalibeem mu di ko joxoñ di ko tagg ba jotaay bi kenn du déggul damaa bëgg ngeen déglu bu baax li sëñ Modou Moustapha Fall di def foofu di ko tagg ba ne ko yaay baabul ulóom sëñ Modou Moustapha Fall jóg ca teggi ne romb fa ka doon wax dem ba ci sëriñam ful la moo ko ëppoon ci àdduna fayda moo ko ëppoon ci àdduna musta wax nit mukk defal nangam nga bañ loolu moom nee nañu diiru dundam yàlla mayoon na ko lu mu sant nit nga def mu waaxu ba ci sëriñ ba daal di sukk nuyu ko ne ko sant woo mu wax ko santam mu ne ko man Fall laa sant daal ne ko xam nga kële tooga mu ne ko waaw xam naa ko kay mu ne ko xam nga ne mooy Cheikh Moustapha Mbacké tawu sëriñ Touba sëriñ boobu ne ko waaw mu ne ko mbaa xamoon nga ne diine ku ci dajeek doomi sëriñ Touba yaa war a jóg nuyu ko déggal fit woowu ci jamono jot waaye boobu mooy Cheikh Ibrahima moo tax mu ñeme lool mu ne ko mbaa xamoon nga ne diine ku ci dajeek doomi sëriñ Touba yaa war a jóg nuyu ko kooku ne ko waaw mu ne ko nañ ànd dem nga nuyu ji kilifa googa jóg ànd ak Cheikh Moustapha Fall ñu dem nuyu ak Cheikh Moustapha Mbacké jàmm sante ba napp mu gungewaat ko ba fa mu toog mu ne mu daal di yóbbuwaat sëriñ boobu ba fa mu dem mu daal di toog mu ne ko jërëjëf daal di gestu ka doon wax ne ko yow nag laay waxal àggal suuf waaja ne cuub àgg suuf mu ne ko wax nga ba wax baat boo xam ne boo ko xamoon doo ko wax baabul ulum sant bu mel ni man lay am kee toog mooy baabul ulum mooy tawu Serigne Touba yow nag bu ma déggati sa baat nee nañu waajooju keroog la ñu gëj a dégg baatam maanaam fulla ji mu yoroon ak passif bi mu yoroon ak yitti ji mu yoroon ak yërmande ji newoon ci moom sëñ Modou Moustapha Fall bu Serigne Touba masaan wax ne woowal leen ma Moustapha sama moom la ñuy woowi Moustapha sama moom su ko masaan wax sëñ Modou Moustapha Fall lay wax bu ko defee ñu woowi ko mu ñëw daan Serigne Touba daana jël nit kuñ ko jox woo ko ba mu ñëw mu ne ko Moustapha kii yóbbu ko def ci li nga ci war a def bu bis pencee dinaa la ko laaj kon kooku pour rii ay martabal Baye Ibra Mbodj moom mooy firnde ji sëñ Mbacké Fall xam na ko xam na ni ma ko jege woon baayam buur la woon moom mu judd silmaxa boobu baayam ceddo la baayam ne man duma jur silmaxa dama koy rendi xam nga ceddo yi loolu lañ daan def duma jur silmaxa dama koy rendi bàjjanam jooy ne ko bu ko rendi jox ma ko am na sëriñ bu ne ci penk kooku loo ko jox mu jël ko defar ko mu ne ko kan la mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba bañul benn mbindeef xeebul kenn te lu nit yàqu-yàqu buñ ko joxee mu defar ko teg ma ko jox ma yët ko nee na boobu sengaan Fatma laa tuddoon sengaan nee na sama bàjjan boole ma ak ay jaam ak i fas ñëw ba ci Serigne Touba jox ko Serigne Touba delloo jaam yi ak fas yi daal di koy jël ne ko noo tudd mu ne ko sengaan mu ne ko Ibrahima Serigne Touba ne ko Ibrahima moo gën sengaan tudd naa la Ibrahima téye ko ba mu am ay fan mu woo Cheikh Modou Moustapha ba mu ñëw
mu ne ko kii yóbbu ko lu mat a def ci moom nanga ko ci def bu bés péncee dinaa la ko laaj. sa Ibra Mbóoj moomu nee na ma nit ñëw na ca kees ngir wan la Cheikh Moustapha li ko yàlla mayoon Cheikh Moustapha Fall nit ñëw na ca kees di jàng ay wolofal yu Cheikh Samba Diarra Mbaye Cheikh Moustapha ne ko man de wolofali Cheikh Samba Diarra daf may soññ daf ma neex lool su ma sañoon di ko dégg bés bu ne nee na ma jooy ne ko man de bu ma sañoon loo bëgg ma def ko waaye aw may bët mënuma jàng te sam xel neexul Cheikh Moustapha Fall ne ko loolu moom bu mu la naqari dinaa ko def ci yow moom moo ma ko nettali de nee na ma tëdd ba guddi mu dikk taxaw ci bunt bi moom Cheikh Modou Moustapha Fall ne ana Ibra Mbóoj ma ne ko maa ngi nii ne bërit mu dajeek man daal di may dóor aw xët ci dënn ma daanu mu romb ma ne ba ma xëyee ñeent fukki xasida tari naa ko keroog ak wolofali Cheikh Samba Diarra yëpp nee na daf ma ko sol ci génn guddi borom Pastef la woon boo xam ne murit yëpp war nañu dégg Pastefam sëñ Cheikh Fall nee na ma borom Pastef su waxee toujours yow mi amul Pastef da nga defe ne yow lay xas loolu sax day am ci jotaay bi léeg-léeg nit waxee fi mu toll nga defe ne da lay xas ndax yow sa Pastef moo rëyul nee na bi sëriñ Faliilu Mbàkke mu baax mi nee miraas naa sama lépp def ko ci jumaa ji na ñëpp def ni man boobu sëñ Fallou desewul dara lu mu am jaay na ko woo seex yëpp woo ñëpp na leen liggéey sëñ Tuubaa bi lu waaye am jaay sëriñ sëpp toog ñu ubbi ab carnet Cheikh Moustapha Fall ne nañu ubbi ab carnet kenn ku ne na wax li muy sasoo am na kilifa gu baax yàlla nañu yàlla taas ci barkeem ba mu ne sasoo naa téeméeri junni ñëpp dañoo tiit ndax boobu téeméeri junni nu ko nit di amee nit ku ñuul nu muy amee téeméeri junni moo jaaxaloon moom nga xam ne ñëpp dañ ne kii de li mu wax ndax dina ko man ñu bindu kenn ku ne di xas nit ñi di xas ku ne di bindu ba bind ma àgg Cheikh Moustapha Fall tëj carnet yi sëriñ boobu ne ko ah yow sëñ Fallou ne nañu bindu ñëpp bindu yow binduwoo fan nga ko teg mu ne ko man bindu naa bu yàgg man bindu naa jumaa ji fekk mu ngi fi rek duma am dara mu ne ko yow daal saa boo waxee rek musuloon looloo nu waroon ñun ñëpp ndax sëñ Touba lu fi nit am moo la ko defal kenn ku ne sa engagement ci sëriñ Touba dafa waroon doon fekk liggéeyu sëñ Touba nga fi doo am dara buñ ko mësaan digal du joxe dépense dootul leble dootul maye dootul saraxe te ndigal li àggul te it këram kenn du fa dëkk day ñett buntu kër gi sëñ Modou Aminta Fall mu baax mi moom la roy ba gis ngeen xel kom bu masaan am day ñett buntu kër gi kenn du ne ci kër gi moo tax sëñ Fallou wax na ko ci néeg màkk googu ci Thiès di xool sëñ Moustapha Fall ba mu yàgg mu ne ko ndokk bi nga santul Mbàkke boo santoon Mbàkke li jël ni 8 waaye ca tàll bi gëg baax ga mu ne ko Mbàkke man sant Mbàkke daf maa jomb ndax man de Mbàkke bay bootu xàmmewuma ko Sëriñ Tuuba foofu la ak taalibeem nekk nee na Mbàkke bi bootu xàmmewu ko Sëriñ Tuuba kon sëñ Modou Moustapha Fall li mu boole woon dafa bari war nañ di ko mën a roy bu baax a baax a baax di topp ci tànkam ci fit wi ci gëm gi ci xel mi ci fonk Sëriñ Tuuba jox Sëriñ Tuuba léppam bari yërmande lool nag nee nañu bu nit masaan feebar walla mu am soxla soo dikkee toog sukk ci kanamam ñaari baat la lay wax rek nga fàtte yow la la daloon te it ku bëggoon ay rakkam la moom la ñu wax ne moom rek nga daan gis mu taaj ndab fukki rakkam sukk ci yu mbokkal baay daana wax naa lii ci man ngeen koy mujj gis te loolu bareetul taaj ndab sa fukki rakk sukk ci wala fukk yu lu ëpp fukk ak nangam loolu moom la ko yàlla mayoon ndax rakkam yëpp yemalewuñu ko kenn
ndax ni mu def sëriñ bi kon nag kooku bu ñu sa borom mayee ñu war a waxtaan ci moom war a waxtaan ci ay jikkoom war a waxtaan ci ay meloom nañu sant yàlla bu baax a baax a baax te xam ne sa borom def na ci moom barke ak yiw ak gëm sëriñ bi dégg ko sëriñ Moussa Ka li mu wax mu ne bàyyee saxaar doomay woto kuy xamle yàlla du fi të ku ji àndaar góob ca mata jiyal ci taw bi bax baxi boo ko defee Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall gis ngeen téere bii sëriñ Moussa Ka ko way ci moom léegi li ma ko sëriñ Mbàkke Fall jox baat yëpp woy yëpp mu ngi daanoo jafe na téeméeri woy la ak fanweer fi Cheikh Moustapha jaar yëpp ak sëriñ bi jaar fa ak Cheikh Ibra jaar fa ak njabootu sëriñ bi jaar fa ak liggéeyu carrière bi jaar fa ak i rakkam jaar fi ak magi taalibe yi jaar fa ak ci ni mu def ci réew mi yëpp Cheikh Moussa Ka way na ko ci téere bi kon nag loolu rek dafa doy sëkk misaal ci ne sëñ Modou Moustapha Fall jëmm la joo xamante ne ji ju mat a fàttali ko dafa am lu am mooy nit la woon koo xam ne kii lu jafe ci jamono ji la ko yàlla defaloon mooy ku mënoon ab noon la saa boo ko noonoo dana la dimbali di la teete di la naxtaan ba nga dellu si mu gënal la ñëpp te loolu ci Sëriñ Tuubaa la ko roy ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bés mu woo benn koo xam ne kii musu ko jublu ni ko dama bëgg nga dem ci sama waxande seet ci sama yëre yi may waajal loola ci neex nga jël kooku dem ca daal di cay defee nu ko neex daanaka yëre yu baax yëpp mu jël génn ne ko yii laa tànn mu tegal ko ci xaalis bu bari ne ko demal ci sa jur gi demal ci sama jur loo ca fekk fas wala ca neex nañ ko jël mu dem tànn fas wa gën mu ne ko leneen lu ma yorati foo ko fekk na nga xam ne yaa ko moom te xam na ne kooku jublu waaye kooku jël yooyu wan ko ginnaaw di dox ba mu yàgg mu ne ko mënuma laa bëgg nag waaye yaa gën ci àdduna waaye nag mënuma laa bëgg mu daan ne waaw lii dama ci kuy def ak ni sa noonu ñëpp dañu xam ne moom moo mel ni waaye yow mele woon loolu rek laa bëggoon ñëpp xam ko nga xam ne waa kër Serigne Touba yi buñ mësaan daje ñoom ci seen biir di waxtaan moom ci boppam rek la ñuy bàyyi mu toog ci seen biir bu ñu waxee sëñ Fallou ne mag ñoo moom a bokk bàyyi sëñ Touba ko jur ni mu ñu juree tubaab yi dañ daan jóge ba France ñëw di yéem xelum sëñ Modou Moustapha Fall dañ daan jóge ba France te xam nga tubaab ko mu yéem sam xel di déglu si ay kàddoom ngir jëri ci lu ñu mën a yore àdduna te ñun ñu def lu toll noonu te xamuñu ko am na tubaab bu ko mas a laaj ne ko lan moo tax doo étage lan moo tax yow sëriñ Modou Moustapha Fall doo dëkk ci étage mu ne ko man sama taalibe mayu ma may yéeg escalier ndax su ma dee yéeg escalier toog ci kaw dafay mel ni maa ngi yëkkatiku te Serigne Touba du fi ne may yëkkatiku génn yëkkatiku kenn di ko gis ne Moustapha ngay jéem a yéeg loolu tax soxloo may tax tubaab bi ne ko loolu de ceew laa ko mas a dégg waaye ni nga jekki àdduna ni nga ko jekkoo ak li la yàlla may loolu rekk teel a tabax étage yow daal ko doy waar nga kon nag kooku suñ borom mayoon na ko loo xam ne lii lu jafe la daraja ji mu am nag boo xoolee Serigne Cheikh Fall Baye Góor xool Serigne Modou Aminta Fall xool Serigne Cheikh Jëmb Fall di nga xam ne ñii seen bàyyi am na ngërëmal yàlla. waaw kon nag noo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen xamal ne kii ñu tànn tey tànneef la ci biir tànneef li ma leen waxoon rek keroog ba mu génnee àdduna Cheikh Ibra dafa sëñ Fallou dafa wax ne kii de maa ngi giñ ci yàlla ne juróom-ñaari cëram yi mucc def lu naqari yàlla
daal di wax ne maa ngi jiñ ci yàlla ne am na ngërëmal Serigne Touba am ngërëmal Cheikh Moustapha am sama ngërëm te ñi mu àndaloon kenn jéppiwu ko ci kon nag defe naa ne loolu doy naa jàpp kon dama war a jox sëñ Mbàkke mu àggalee waxtaan wi ci Cheikh Moustapha. am na benn waaye bu ne murit yi li tax seen jotaay neexut a dem ñu ne ko mu ne ñoom boo fa demee berde yi day bari déglu leen bu baax kooku li mu wax nii naan ñi dana bari fruit yi bari lekk yi bari waaye murit ñu yeewu leen loo fa lekk wala loo fa naan danañ la ko laajal adduna da ngay xool kooku maanaam xool kooku ni muy calculer adduna ni mu doy waar mooy ñu alxuraan di wax allazina yabxaluuna wa yaamuruuna naasa bil buxl ñi nay ak ñi yàlla bañ a nay ba noppi ñuy digal nit ñi ci nay liggéeyal waaju baax Cheikh Ibra fi la ko fekk daf koo yóbbu fu ko kenn mësta yóbbu yent yàlla Muusa ba muy dox di gàddaay di daw ngir ñaar ñu ma doon atte kenn ki yàlla dogal mu faatu yent yàlla Muusa di dem Madiyaana kër yent yàlla Suwayb dajeek ñaari jigéen ñuy root te amuñu doole ci gàttal mu jàppale leen ñu root ñu ne ko nañ dem suñu baay mu fayal la li nga nu jàpp li nga nu rootaloon waaye bañ demee foofu liggéeyal waaju baax la alxuraan bëgg a wax foofu ba ci la andi sax misaalum yoonu géej gi Sëriñ Tuubaa demoon samaan yi xijjajin xam nga foofu lañ ko tudd ci alxuraan Sëriñ Tuubaa moom la def ilaa xalilan yonent yàlla Moussa bi mu nee yonent yàlla Suwaybu damaa bëgg sa doom képp yonent yàlla Suwaybu da ko ne danga may liggéeyal lu toll ci juróom-ñetti at yu manqué tuuti ma soog laa may sama doom xam nga loolu nit ñi dañ defe ni jëmmi mayee doomam lay waaye jëmmi liggéeyal waaju baax boo bëggee am dara ci moom la alxuraan di jàngal moo tax mu jaarale ko noonu moo tax ma yàgg wax ne Cheikh Ibra moom amul lennam loodul yër doog gis ci alxuraan amul baatu ndigal lim nu àndil fu mu ko jële ndigal moo sos diine ndigal moo jëkk ci diine ndigal moo mujj ci diine boo ko tàmbalee ci malayka yi baatu ndigal fi ko Cheikh Ibra jële sori na sëñ Aliou Fall Mbawor li tax ñun ñëpp nañu góorgóorlu liggéeyal sëñ Touba gënoon ñu lépp sëñ Aliou Fall Mbawor dem na ba dikk ci Cheikh Ibra ne ko dama laa bëgg a laaj ndax yaay sama baay xoola ma loolu ni mu réy bu dee yaay sama wayjur ma xam ndax kër gu mag lañ ne bu dee doo sama wayjur ma xam keroog la ko Cheikh Ibra wax li tax mu jaay njuréelam jënd ko taalib bi sëñ Aliou Fall Mbawor Cheikh Ibra ne ko Aliou maag sëñ Bamba juruñu kenn juruñu dégg nga loolu ni mu réy te loolu boo ko waxee nit mu ne ñuy ay nit ba noppi di wax loolu waaye loolu max naa ma ngay dégg daan nekk Aliou fa ma nekkoon sëñ Bamba jëlee ma fa ne ma kay gunge ñu jamono foofee mbooloo mi nit ñi xëccoo du dara fa ma nekkoon la ma fa amoon ci taalu bi Cheikh Ibra nee na bu ñu wàccoon te kenn du ci nit bu ñu wàccoon ci suuf ku ne jël benn pepp suuf danaa am sama taalu bi yu dul am daan naa ñi xëccoo mbooloo fii dañoo xamul fa ma jot te nee na ñoo ñëpp maa doon seen njiit fa la ma sëñ Bamba fekk ne ma kaay bu nga ma jam sëñ Aliou Fall Mbawor daal di dem Casamance gars yi liggéeyal sëñ Touba nañ jaral lu ne daal di soppi turam soppi santam nekk ca marché ba di yenu lu mu liggéey yët ko Cheikh Ibra ba mu mat ay at te kenn xamul ne doomi Cheikh Ibra ndax bëgg liggéeyal sëñ bi loolu doomi Cheikh Ibra Fall def na kon nañu góorgóorlu ci ndigal saa bu ndigal jógetee nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ñoo ngi leen di jégalu bu baax di leen balu àq bu baax a baax bëggoon nañu mu gën a gudd waaye tey moom nii la ko yàlla dogale ci ñun noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jeey
fati pendala sukaaɓe gone jeey góor faal damel di jufu njoogu damel de celaw damel samba yaaya faal isa jeeyi fati pendayi la sukaaɓe gone jeey